أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen nuyu fan leen baaxoo nuyoo ca mooy Mak TV 6692 di ñaan yàlla def jàmm ci biir réew mi ñi nekk ci ay xat-xat yàlla génn leen xat-xat yooyu borom kër yi lijjanti la ñuy lijjanti yàlla ko yàlla sottil ñetti hôpital yi feebar yàlla fëgg seen bopp mbokk yi seen jàngalem diine lundi ba vendredi lundi ñu ànd ak yéen ci seen muqaddamatul izziya mardi bu jot ñu ànd ak yéen ci taarixul islam xam ngeen ne àndoon noonu ak yéen ci taarixul islam tàmbalee ko ci bilaadu arab mu nekkoon sunu leçon bu njëkk ban fa jógee ñu ànd ak yéen ci Quraysh mu nekkoon sunu leçon bu ñaareel ban fa jógee ñu ànd ak yéen Yasrib mu nekkoon sunu dërs bi nga xam ne si moom mooy dërs ñetteel fa tabarakallah ban fa jógee ñu ànd ak yéen ci sunu beneen dërs bi nga xam ne moom mooy ci topp te mooy bi ñu jàngee Yasrib ñu jàng aamul fiil ban fa jógee ñu jàng Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ban fa jógee tamit ñu continuer ànd ak yéen ba ni ñu jàngee istirdaau Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ban fa jógee ñu continuer ànd ak yéen ba ci mawtu walidu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey jii nag fa tabarakallahu yamoo ak lundi yamoo ak le 28 avril fa tabarakallah bi ñu jàngee faatu waajuru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa tabarakallahu xam ngeen ne bi nga xam ne si na waajuru gaañu na ki nga xam ne si na moom moo ko yoroon ca moom mooy maama fa tabarakallahu jàngal nañ ko ci sunu leçon bee weesu ca mooy Abdul Muttalib fa tabarakallah kon su ko defee ñu jàng tey Abu Talibin mu ne lamma asbaxa umru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam 6 sanawaat tuufiya jadduhu Abdul Muttalib xam nga dañ laa wax fee na la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu amee juróomi at ci la jóge ca dëkk àll ba comme ni ñu ko jàngoon ci suñu leçon bee weesu ca mooy arab yi dañ daan jël seen doom yi di ko yóbbu ca arab ci dëkk arab yi ca mooy dëkk àll yi ngir lan ñu mën a xam seen cosaan ngir lan ñu mën a dégg làkk bi dégg bu dëgër waaye fa tabarakallahu ñu mën a xam tamit cosaan bi mën a xam àll bi nu mel bu baax a baax su ko defee bu demee ci àll ba yaroo fa ba yaroo ji koy maam yi mën a làkk-làkk bu dëgër seen làkk boobu fa tabarakallahu làkk arab yu dëgër a dëgër ñu indiwaat leen ci gox bi fekk fa tabarakallahu dëgër na lool bi mu demee ci àll bi nàmpi ba fer ba muy ñëwaat mi ngi am juróom comme ni ko jàngoon waaye nag bi ñu demee ba am juróom-benn at ci la yaayam gaañu tey jii nag ñu war a jàng Abu Talib ñuy xamal fii ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu amee juróom-ñetti at samaaniya sanawaat tuufiya faatu na jadduhu maama Abdul Muttalib moo tax muy lamma asbaxa fii doo ko firee bu xëyee déedéet lamma asbaxa ba mu mujjee umru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam samaaniya sanawaat juróom-ñetti lan ak tuufiya faatu na kan moo faatu jadduhu maamam Abdul Muttalib bi nga xam ne si ne moom moo ko yaroon moom moo féetewoon ay mbiram yëpp jamono bi nga xam ne si ne yaayam faatu na di ko taxaw ci njàngam di ko taxaw ci wàllu solom di ko taxaw ci wàllu dundam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maamam jooju ginnaaw bi nga xam ne si ne papaam jënd na àdduna ci bi yaayam ëmbee bi ko yaayam ëmbee la jënd àdduna mu juddu nampi am juróomi at yaayam jënd àdduna moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam cëy Allahu akbar
bi mu génn àdduna maamam yar ko ba mu am juróom-ñetti at maamam joojee génn àdduna moo tax mu ni lamma asbaxa ba mu mujjee umru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dundug Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam samaaniya sanawaat juróom-ñetti at tuufiya faatu na jadduhu maamam ja Abdul Muttalib fa kafalahu mu yar ko kan moo ko yar ammuhu bàyyi taxam kon Abu Talib ak Abdullah ñoo bokk papa moo tax mu nekk bàyyi tax bàyyam bu ndaw la ndax lan maam ji nga xam se ne mooy Abdul Muttalib moo jur Abu Talib mi bokk Abdullah benn bàyyi moo tax mu ni fa kafalahu mu yar ko ammuhu bàyyi taxam Abu Talib kaana Abu Talib kaana nekk na li Abi Talib ñeel Abu Talib awlaadu kathiruna ndax mu ni kaana nekk na li Abi Talib ñeel Abu Talib awlaadu kathiruna Abu Talib dafa njabootoon dafa amoon njaboot bu bari am doom yu bari macha allah moo tax mu ni Abu Talib amoon na ay doom yu bari fa tarabba mu yaroo Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa awlaadi ammihi ànd ak doomi bàyyi taxam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa yaroo ak doomi bàyyi taxam yi nga xam ne si ne ñoom ay doomu bàyyi la ndax Abu Talib ak Abdullah ñoo bokk benn bàyyi kon doomi Abu Talib yi ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay doomu bàyyi la nee na wa kaana nekkoon na amuhu bàyyi taxam bi ca mooy Abu Talib yuhibbuhu di ko bëgg misla awlaadi Abu Talib dafa bëggoon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme ni mu bëggoon ay doom maanaam mënoo ñëw xàmmee ko ak ay doom waaye ju dëgg noonu lay def maanaam sa doom ji nga jur ak sa doomi rakk waroo leen xàmmee léegi nag kër yi moom boo demee kër yi moom daanaka li yàq kër yi daanaka bokk na ci mooy doom yi dañuy gënalante doom yi da nga gis ko koo xam ne si ne day jël taaw bi féete la ko suuf jël caat bi teg ko ca kaw wala mu jël ki nga xam si ne moo am teg ko ci kaw jël ki ñàkk teg ko ci suuf waaye moom dafa yemale woon doom yi yépp la yim jurat yi doomi rakkam jurat yi doomi mag juróom yépp mu yemale leen boo ñëwee mun a xàmmee kan ma doomam ak lu nekkul waaye dafa bëggoon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lool mu Abu Talib moo tax mu ne wa kaana nekk na Abu Talib lu mu doon def moom ni Abu Talib li mu daan def mooy bokkoon na ci daan commerce moo tax mu ne wa kaana Abu Talib nekk na Abu Talib taajiran di commerce yazhabu day dem bi tijaarati ci commerce ila Sham kon Abu Talib danaan liggéey daan commerce yëngu ci commerce di dem topp luuma yi marché bu ne ma dem macha allah di jaay doole maanaam di daan jaay doole waaw di dem jekk jàmbaar lool nekk commerce waaw di yaxantu ngir lan mën a faj aajoom ngir lan bañ a taxaw di ñaan kenn loolu jàmbaar lool moo Abu Talib commerce boobu nag la doon def ci diggante Sham waaw di jóge Makka jëm Sham waaw moo tax mu ni yazhabu di dem bi tijaaratin ci ak commerce ila Sham jëm Sham axaza jël la Abu Talib ibnu axiihi doomu mbokkam ma benn bis ci yaxantu yooyu mu doon yaxantu dafa jël doomu mbokkam ma mooy doomu mbokkam ma Abdullah te mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi ihda rihlatihi ci benn tukki maanaam benn bis dafa jóg mu ànd ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fii tijaarati ila Sham wala fii tijaarati ila Sham ci commerce bi muy def jëm Sham benn bis dafa jàpp ci loxo Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ànd ak moom li yuallimahu ngir mu xamal ko as-sa'ya liggéey as-sa'ya fii doo ko firi dox
as-sa'ya mooy dox waaye Seydina mën naa dox bu yàgg kon loolu mu jàngal ko dox li sa'ya as-sa'ya fii liggéey li fii li yu'allimahu ngir mu jàngal ko as-sa'ya liggéey fii talabi rizqi ngir lan mu mën a sàkku lan wërsëg ngir lan mu mën a sàkkul wërsëg kon Abu Talib moo ko jàngal liggéey bi jàngal ko comme ni commerçant ngir lan mu mën a commerce ngir lan mu mën a yor lan ëllëg ak njabootam waaw wal yu'awwidahu mu tàmbal ko ak tijaaratu commerce gis nga moo tax mu ne wal yu'awwidahu mu tàmbal ko wal yu'awwidahu mu tàmbal ko ak tijaaratu commerce wa kaana umru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca jamono bi muy def lii dunduk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi zalika al-hiin ci jamono yooyu mi ngi nekk isnaday ashara sana mooy fukki at ak lan ak ñaar jamono yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga am lan 12 ans kon sunu leçon tey mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu amee juróom ñetti at la maamam faatu bi maamam faatoo baayam bu ndaw ba ñuy wax Abu Talib moo ko féete woon palaasu ba ka maamam féete woon te mooy palaasu papa yar ko def ci moom ay jikko yu rafet bu loon ci jamono ji mu ni moo ko yar jàngal ko xamal ko adduna xamal ko àllaaxira xamal ko mbaax xamal ko lépp lu ñu xamal doomu aadama ci waxin jàngal ko àdduna jàngal ko liggéey ci waxin waaye tamit gis nañ ne bi mu koy yar moom Abu Talib amoon na ay doom yu bari Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaroondoo ak doomi baayam yooyu nga xam ne sii ne baayu taxam ca mooy Abu Talib doom yooyu ñoom ñoo yaroondoo ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gis nañ tamit ci ne Abu Talib da koo bëggoon lool kenn mënu koo xàmme ak ay doom Abu Talib danaan dem di yaxantu di jaayi jëm Shaam jóge Makka jëm Shaam di jaay benn bis mu jàpp ci loxoom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ànd ak moom di ko jàngal liggéey di ko jàngal mécc mi te mooy méccam lan yaxantu ba mu tàmm yaxantu te lii nag bi mu am mi jamono yooyu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga am lan fukki at ak ñaar kon tey lii moo nekk suñu leçon tey ca mooy Abu Talib lamma asbaha ba mu àggee umru Seydina Muhammad dunduk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam 8 sanawaat juróom ñetti at tuufiya faatuna jadduhu maamam Abdul Muttalib fa kafalahu mu yar ko amuhu bàyyi taxam Abu Talib kaana nekk na li Abi Talib ñaar Abu Talib awlaadun ay doom kathiirun yu bari fa tarabba mu yaroo Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa awlaadi mu ànd ak doomu ammuhu baayam taxam Abu Talib wa kaana nekk na ammuhu baayu taxam yuhibbuhu di ko bëgg misla awlaadi comme ay doom mu jàpp ko comme doom rek wa kaana nekk na Abu Talib taajiran di commerce yazhab day dem bi tijaaratihi ci commerce am ila Shaam jëm Shaam axada jël na Abu Talib ibnu axi doomu bàyyi taxam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi ixda rixlaatihi ci benn ci tukki yi li tijaariya at-tijaariyati ila Shaam benn tukki yi nga xam si ne moom la doon tukki di commerce jëm Shaam li yuallimahu ngir mu xamal ko as-sa'ya liggéey
في طلب الرزق ci ni sàkku wërsëg wala yuawilahu mu tàmbal ko التجارة commerce وكان nekk na umru sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dunduk sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam في ذلك الحين yooyu jamono 12 سنة fukki at ak ñaar kon tey lii moo nekkoon sunu leçon seen mbokk seen xarit seen doomu ndey Serigne Ciss Abdou Rahmane asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala